asalaamaaleykum suñu mbokk internet Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal saa su ne fii suñu télé Oxy7 TV di télé bi ne ci biir Banlieue di leen jàll lépp lu ndaw réew mi soxla ngeen koy am ci anam ñu gën a leeree. tey nag suñu émission Oxybuzz nag soo ko déggee mooy lépp luy ñawal ci wàllu buzz actualité suñu célébrité yooyu di dund suñu réew ak bitim réew ñu commencé ko ci kii di maître El Hadji Diouf moom nag dañoo gis ne bureau des avocats dañoo tekki ndomba tànkam ba tax na moom maître suñu avocat bi maître El Hadji Diouf depuis bi problème Adji Sarr ak Sonko tegu ci loxoom benn yoon. ba tey ñu dese nañ suñu information kii di Macky Sall moom mee di Macky Sall nag fan yii ñu ngi koy gis ci internet bi ñu jël photo soxna Bator bu famille sénégalaise collé ko ak moom. kii di soxna Bator famille sénégalaise nag nekk na koo xam ne jigéen boo xam ne mi ngi ci biir série bi ànd nekk ak ay wujjam di leen ñu manipuler fexe tout pour génne leen ci kër gi ñu wax ne kon Macky Sall moom mi nekk ci réew mi day jël opposants yi di leen ñu manipuler ba tax na ñu ne Macky Sall mii nii rivalam mooy Sonko nag nekk na koo xam ne saa yu nekkee ci programme Macky Sall day fexe lu mu ko tasee. ñu continuer yéen ba tey ci Bamba Dieng mii di l'international bi moo bettee xaritam boo xam ne depuis Diourbel mu bett ko oto xaritam bi nag nee na Bamba Dieng moom depuis bi mu nekk footballeur ba tey dara soppeekul ci moom ndaxte démb ñu doon ànd démb ak tey ba tey ñu la doon ànd ba tax ne kii di Bamba Dieng oto bu rafet la jënd jox ko xaritam boobu la doon àndal depuis bi ñu nekkee xale. ba tey ñu desandi yéen ci information yi kii di Astou Dione di journaliste nekkoon soxna Cheikh Yérim Seck moom mi di Astou Dione nag seen sëy bu mujjul antu dafa tas ba tax na ci compte Instagram am dañoo gis Astou Dione mu supprimer photo mariage am ak vidéo yu mu jotoon am ci mariage am ak Cheikh Yérim Seck. ñu desine yéen ci information ci international kii di Akon nekk suñu international bu américaine moom mi di Akon nag gis neen ko mu jël alal ju takku ci alalam lu toll ak $1 milliard jox ko waa Chine pour que mu mën a jàppale ñun suñu pays africain yi pour wàllum électricité ak ndox. ku xam Afrique yi nga xam ne dañoo am manque d'électricité ak ndox moom mii di Akon nee na buy dem ci yenn dëkk africain yi di takk yenn jaaro yi wala yenn ceeni tolloog ci $500,000 day ruus ndax dëkk boo xam ne mu dem fa solo yenn sol yi wala mu takk yenn takk yi te dëkk ba amul ndox amul courant day tax a jégg dooy moom tax na moom mii di Akon nee na lépp lu am ci alal dina ko fas yéene jàppande suñ pays Afrique yi. lii leen indi loon ci information sur net ñu joxante yi dig daje ëllëg ci suñu télé Oxy7 TV.